asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di leen balu àq di leen balu àq di am daal lu may naqarlu lool mooy ni ñuy foyee xaside yi jàppe ko marchandise rek mu ñuy jaay di ko foyee ku ne sañ ci lu ne te ku ne war a xam fa ko borom tegoon ak la taxoon mu di ko def loolu daal maa ngi ñaan bokki taalibe bi yëpp jógandoo ci seet nañ ko mën a saafaraa te saafaraa ko ci bil xikma wal mawizati l xasana ndax ko xas bëgg sëñ boom kenn war laa toroxal dañoo war a naxanteeg yow ba teg la ci yoon wi boo wàccee yoon te am na ci ñoo xam dañoo xamul li ñu war a xam rek waaye ku leen ko xamal ñu tegu ci yoon wi kon nag na am ñu jaayante bu baax di leen yee te di leen dimbale waaye yi nii def nii yi ñu xewal daal di ko def ci xaside yi te mel ni mi ngi bëgg a yaatu lu mat a jóg la ndax man la may ragal rek mooy ñu dem ba sëñ bi def li ñuy wax rafu mooy xaside yi xott yu defi ne sëñ bi yóbbu mbóot mi ca kaw nga xam ne boo koy jàngi du la jariñeeti dara ndax yóbbu na lam àndaloon yóbbu na ko te bu dee ba jéppi nit ñi noonu lay def de ndax dimbali leen képp a taxoon mu andi ko fi waaw wala bu ko defut ci ñëpp it ku ko fooyee ku ne mu def ko ci yow nga xam ne yow dangaa jàpp ne maraaxim nga yor waaye yorutoo ko aw xottu nga yor waaw loolu maanaam la nga xam ne boo ca defee it lañ ci bëgg doo ko ci am fekk yow yaa ko fooyee ba suñ ba rocci mbóot ma ci yow loolu la ku ne war na ko moytu xasida lu ñuy fooyee borom circonstance yi mu ko defee lim ci daj door koo def fam ko defee war nekk ba nëgg ni ñu di ko fooyee te itam lu mat a taxaw la lu mat a jàppale ndax moom rek la nam moom rek a jóge ci sëñ bi direct waaw kon nag nañ ci gën a taxaw te gën cee soññi ñëpp ñu ànd ñun ñëpp ñi ci war a wax ñi ci war a dox jëm ci bañ joxaat ko cër ba mu amoon wala bu ko ëpp sax nag waaw ndax moom rek la nam lii de ak lu mel nii maa ngi koy naqaru lool te di ko metti lool